الباقي من الأمراض وكب من أنكر باغتيال براني باقي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. bokki jullit di ñu déglu bokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci jotaay yi di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci bindub juróom benneel bi ci bindi Minanul Baaqil Qadiim war a dara ci gëstu bi sëriñ bi def ci fànnu tasawuf. mu wax ni xam-xamu tasawuf ab xaaj la ci ñaari xaaj yi xam-xami sharia. mu wuute ak xam-xami atte yu feeñ yi ci jaamu yàlla yi ak jëflante yi atte yi laab julli ak atte yi jëflante yi lu mel ni azaka ak jënd ak jaay ak denc ak miraas ak yu ni demee. tasawuf kon mooy beneen xaaj bi nga xam ni lijjantiwut ci yooyu loolu xam-xamu fiq lañ koy wooye. mu ne tasawuf ni dee xam-xam bu sosu ginnaaw bu ñu liste dajalee xam-xami diini islaam yi. mu wax ne xam-xamu diini benn rek la woon ci jamono yonente bi ak saxaabaam muy tawxiid ak xam anam bi ngay jaar bu mën a jaamu yàlla topp yàlla yonente bi ak xam naka la ñuy taxawee ci war-wari tawxiid lam ñu war-wari tawxiid li war ci tawxiid taqwa ak tawxiid mooy sax dàkk ci jaamu yàlla ak sellal jaamu góog yi ak dëddu àdduna ak sàmmonte jihaad ci sa bakkanu bopp ak sa alali bopp ci yoon yàlla. mu ne yéen dañ laa tuddee fiq ci diine muy tawxiid ak xam anam bi ngay jaar ci topp yàlla yonente bi ak xam yi war ci tawxiid ak taxaw ci nag. kon kii gënoon dégg fiq ci saxaaba yi mooy ki ci ëppoon ak jaamu yàlla gën caa bari lu muy nattale àtte yàlla yi gën caa mën a taxaw ci mbir mu mën a doon ba muy xam la ca yàlla àtte kooku jamono bu ne mooy ki ci gën a dégg fiq ci ñoom kooku lañ daan tudde fiq yi. ka ci gën a yaatu ak kilifteef it mooy ki ci gën a gaaw a dellu ci dëgg saa bu dëgg feeñ ka gën a tabe ci ñoom it ka ci gën a womal ci ñoom it mooy ki gën a tabe ci joxe alalam ci yoonu yàlla ka ca ëpp xéwalit gën caa bari ay xéwalit mooy ka ci gën a néew lu muy toggoo ay coono ci sàkku ci topp ay bànneex ci bànneexi adduna yi jikko yëpp noonu lañ ci daan doxee loolu lañ daan tudde fiq jamono boobu. bi futuhaat islaam yi bare nag moomee li islaam yi yaatu saxaaba yi tasaaroo ba noppi sore yi dugg ci islaam te bokk ci bari yàq gi bari yàqkat yi bari bi mu demee noonu la kuréel ba ñu jóg ci ni mën a taxal rek ci wàllu diine. am ñu ci féetewoo nettali hadis ak wéral fi mu jaar ba àgg ci yonente bi ña ca des féetewoo génnee àttey fiq yi nekk ci biir hadis boobu ak alquran loolu mooy kuréelu ñaar ñu tantu ay fuqaaw. kuréelu ñetteel bi nag beru ñoom ngir jaamu yàlla ak contrôler seen diggante seen borom ak xisaab seen bakkan ci bépp gestu bu mu gestu jëm ci loolu yàlla
ngir rawalee ko seen diine. bi ñu demee nag ba dajale xam-xam yi ci ñaareelu siècle ci état islamique bi ñu leen tadwiine dañ ñenn nag ci borom xam-xam yi bind ci lu dagan ak lu araam ak lu ñu demee ñu di leen wooye ay fuqahaa ginnaaw bu fiq matalee ñaari wet yëpp ginnaaw boo xamante ni fiq doo nga fi nekkoon nga xam ni tawxiid ak tasawuf ak génnee àtte yi la ci dagan la ci araam ak jëflante yaak yi ci aju yooyu yëpp benn xam-xam la ñu daan ko waaye tawxiid biñ demee ba dajale xam-xam yi nag ñu bind ci fàtte wet gi li ñuy wooye ay fuqahaa. beneen kuréel bi ci des bind ñoom ci nit ni muy réglé bakkanam ak ni muy fugloonte ak boroomam ak ni muy dëddoo àdduna ak ni muy roye yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci axwaal yi ci xaal ak nag settantal sàmmonte gën ko wóoral gën ko tadqiq ñuy sàmmonte soo yi ci aju ak jihaat ak sa bakkan yi ci aju ñu bind ci fànn boobu nag la ñuy wooye as-suufiya seen xam-xam ñu di ko tuddee xam-xamu tasawuf. fan la baatu tasawuf bàyyi ko mu ni baatu fiq moom leer na ndax sax na ci alquran sax ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon amul ay werante alquran wax na ci wax na benn sunu borom wax na ci alquran ni fa lawlaa nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ddin yonent bi wax ci xadis bu wér ni képp ku yàlla bëggal aw yiw dana ko may ak dégg ci diine man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi ddin. kon loolu leer na baatu fiq leer na fa mu jóge ci alquran leer na fi mu jóge ci fiq waaye nag baatu tasawuf fan la bàyyi ko li mu amul ci biir alquran moom baat boobu gisuñ ko ci xadis yonent bi moo waral wala bu bëriwu ci moo waral waxi borom xam-xam yu bari ci lool ci fan la bàyyi ko mu la sëriñ bi wax ne summa ishtiqaaqu kalimati tasawufi muxtalafun fihi bi aqwalin tafi fa qiila suffatun wa qiila safu wa qiila suufun qiila safun faqfu waaye nag li ñu gën a sukkandiku ci wax yi daal mooy ne ci suuf la bàyyi ko suuf mooy ngëndal ngir dañu féetewoon di ko sol ngir dëddu àddina ak ñaata seen dund ci njëlbeen seen mbir im tamit ñu wax ni ko ñu wax Abu Hashim al-Kufi yu moom lañ jëkk tudde ab suuf yi ngir daan sol ngëndal boobu. kon li ñu wax rek mooy xam-xamu fiq ak xam-xamu tasawuf ñaari xaaj lañu waaye ñu bokk benn cosaan bu ñu bàyyi ko. kon fiq ak tasawuf te mooy sharia ak xaqiqa bi ñu wax di ko defee xam-xamu zaahir ak baatin dara xaajalewu leen lu weesu suufi yi dañoo gën a yokk seenug góorgóorlu ak luññitu ci jikkoo ak wóorlu ay xaal wóorlu mbir yi pour dund ko ba yëg ko ak xisaab seen bakkan ak contrôlante ak seen boroom ak seen it yëpp ñu dajale ko ci yàlla bañ ko tasaare bañ a soxla woo dara seen diggante ak nit ñi mbaa ñuy seetante mbiri mbindeef yi loolu lépp nag fañ ko teg mooy jëfe rek li suñu boroom wax ci alxuraan ni qu anfusakum wa ahlikum naaran mooy jiitalal sa bopp teg ci sa njaboot jiital boobu ñu jiital sa bopp ak benn aaya bi dénkaane wax ne alaykum anfusakum ñaar yi daal moo gën a doon seen cëslaay ci ñu ni kat nit ki boppam la war a jëkk lijjanti ba mu lijjanti ko ba nag mu doog a jàll seen am benn xadis yonte bi wax ni min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani bokk na ci rafetuk islaamu nit ki nag lépp lu ko jëlee amul njëriñ mu bàyyi ko te ku ne xam ne dajale ñaari melo yooyu mu mat sëkk doon
faqih bu mat sëkk doon suufi bu mat sëkk la war ca ahkaamu fiq yëpp nga di ko lijjanti la war ca contrôle sa diggante sa boroom ak xisaab sa bakkan ak xeeti jaamu yàlla yu tar yëpp nga mën ko loolu néew na mu jàpp ndi kenn di ko attan ku dul ab yonent mbaa nga nekk siddiq mbaa nga doon wali wu yàlla may kattan ak xikma doo mën a dajale ñaari melo yi mu mat sëkk ñu mat sëkk loolu saa bu ñu koy seetlu rek kooku mooy ki doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy alwaarisul kaamil li nabi sallallahu alayhi wa sallam moo tax nag su loolu muy séddale cër yi ñii mu sédd leen fiq ñii mu sédd leen tasawuf ñee mu sédd leen lu ñutu àtte yi di ko joxe ñee mu sédd leen ñu xam ko di ko jëfe ba ku leen caroy kuy jàng ci ñoom da ngay jàng ci ñoom jëf lañuy jàng ci ñoom al tasawuf mun na ginnaaw sa borom daa séddale cër yi ku ne mu séddale dara ku ne yaa gën a xam sa bopp yaa gën a xam fa nga gën a war a mën a féete yaa gën a xam sa bopp yaa gën a xam nit ñi la nga mën ak la nga mënut loolu nag boo amee ñi féete fii ñi féete fee li gën mooy rafet njort dafa war ci ab jullit kenn mu war sa jóg di leen kaar ci lu nga am tegtalu sharia boo xam ne xat an yut di laal day doon nga xam ne xilaaf du ci am tawil du ci am boo amee daal dalil sharia bu wér ci ne lii du dëgg mu doon xat an yut di laal kenn nattalu ko amul tawil amul xilaaf kon sañ ngaa dulwaar lu dëgg lu ne sañ ngeen du dëgg waaye bu demut noonu bu ne rek la nga sa xamoo ko la ci gën mooy nga maandu ci te loolu dafa bari ci tasawuf fiq nag bu amut ak tasawuf bu wéree it matut tasawuf bu amut ak fiq bu wéree it matut faaw dañuy mottalante ñoom ñaar benn du ci mat ci lu dul muy jàppalante ak ba ca des waaye li ëpp ci nit ñi nag dañuy yenu benn bi ba ca des ñu bàyyi ko fa ñii ay fuqahaa lañ yam ca ñee doon ay suufi yam ca te dañu war a xam-xam loolu mooy li ëpp ci nit ñi waaye li ki gën a mat ci fuqahaa yi daal mooy faqih bi nekk ab suufi yu faqih bi jàng fiq ba dégg ko jëfe ko ba yëg ko kooku moo gën a mat ci fuqahaa yi waaye suufi bi gën a mat ci suufi yi it mooy suufi bi nga xamante ne suuf na ak tasawuf waaye nag di lu ñutu lu mu mën a doon mu lu ñutu ca fiq ba mu xam mu am ca aw déggin wu leer wu ko dégtal bu ci ay dalil yu ay adila yu leer leer mooy loolu la sëriñ bi ñu wax Zarruq wax ci ci téere bi ñu qawaa'idu tasawuf wax na ni suufi fuqahaa yi moo gën a mat faqiihub suufi yi te moo gën a mucc ndax leen suufi fuqahaa yi dafa wóor lu tasawuf ci xaal ak jëf ak dund ko ak zawq ak mos ko wóote na nag ak boroom xam-xamu fiqub suufi bi faqiihu suufi yi ndax faqiihu suufi bi mooy ki nga xamante ne moom am na tamakkun ci xam-xamam ak xaalam te ku ne xam ne lu mënta nekk am tamakkun ci xam-xam ak xaal ci loolu fiq bu wér bu jiitu woon ba noppi ak mos dund ko bu wóor li tax faqiihu suufiya bala moo mën a nekk day fekk mu amoon fiq bu wóor am dund ko it dund ko wóor dund diine bu wóor ba yëg kon mënta ñàkk nit ki boole fiq ak dund ko ak tasawuf mooy xam ak jëf benn mënu cee wér nag ci loolu ba des di ñëw xam-xam boobu yi bu wéree te jëfoo du dara jëf ji lu mu bari bari te xamu du dara li ngi mel ni xam-xamu médecine xam gi képp ci loolu nga di ko jëf du it waaye jëf ko te xamoo ko it nag xeddaju ko
fiq nag dafa matale, dafa généralisé ñëpp ko bokk, ndax fiq di mu jublu mooy taxawal diine ak feeñal baatu diine ak yëkkati sóoralu diine bi ñëpp di ko seen. tasawuf xaas la ndax ab jëflante la ci diggante nit ki ak borom, moo tax faqih bi mën naa fekk sofi mu di ko leen kaar ni ko diig du dëgg li dëgg ngir dafa généraliser ay mbiram, waaye nag suufi bi sañu ko ngir lim gàttal mbiram diggante ma borom képp sëñ te fekk faqih mu di ko leen kaar. moo tax mu ne yow bi daal di gën a li ñu gën di gis te moom war naa mën a nekk it nag mooy faqih bi di linkaar sofi bi mais sofi bi moom xawta am droit ci linkaar faqih bi. te it li war it mooy nit ki mën naa jóge ci tasawuf dellu ci fiq ngir tasawuf du mën a wér te fiq amut. kon nit mën naa jóge ci tasawuf dellu ci fiq ndax tasawuf mënta wér te fiq amut, waaye dëgg na mukk nit ki di jóge ci fiq di dem ci tasawuf te yóbbaalewul fiq ba fokk muy bàyyi ko. dëgg la tasawuf moo gën a kawe martaba, waaye nag fiq nag moo ëpp ak mucc te moo gën a yaatu ay njëriñ, ndax lii dafa généralisé ñëpp bokk ko. lii nag mooy nit ku beru rek di seet diggante ba borom wécc. moo tax ñu daan wax ni na nga nekk ab faqih bu doon sofi yu, na nga nekk faqih doog a doon sofi, bul nekk ab sofi yu bu doog a doon fiq faqih doo ko dem di lijjanti ci fiq. nga lijjanti fiq ba mu leer nga teg ci tasawuf, waaye bul jiital tasawuf nag li lijjanti ci fiq rek ci doon. bu loolu leer de sax na kon ni tasawuf fondation tasawuf mooy wéeral tawxiid, wéetal yàlla ak xisaab sa bakkan ak contrôler sa xol ak wan gannaaw adduna définitive ak dogu jëm ci yàlla, dajale sa itte yépp ci yàlla ak waajal yërmandeem ànd ak di xaar wuññi ko njàqareem, te loolu lépp nag defoo ko lu dul ngir sàkku ngërëmul yàlla ak moytu meram. suñu borom wax jàpp wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxraja wa yarzuqhu min haysu laa yahtasib. yàlla wax jàpp ne képp ku ragal yàlla di dana defal maxraj mooy ab génnukaay, loo dugg mën caa génn, dana la wërsëgal it foog foogawutul. am benn ay alxuraan wax ni in tattaqullaha yaj'al lakum furqaanan, saa bu ngeen ragalee yàlla dana defal ak leer bu ngeen di mën a xaajale dëgg ak lu dul dëgg. mun ñoom waa tasawuf nag bi ñu taxawee ci melo woowu muy ragal yàlla googu suñu borom defal leen ab génnuwaay ci lëndëm réer ak toroxtaane mooy yàlla, toroxte mooy yàlla. defal leen it ak teqale furqaan boo xam ne ci la ñuy gindikoo jëm ci ëtti maarif xam yàlla yi. yàlla defal leen ak cofeelam gëm daaloon ku topp ak yonentam sallallahu alayhi wasallam. yàlla nekk seen nopp bi ñuy déggee, nekk seen gis bët yi ñuy gisee, nekk seen loxo yi ñuy doxe yi ñuy jàppe, nekk seen tànk yi ñuy doxe, nekkat leen ci seenu teewaay ak seenu fàddu ngir dëggale ko wax ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadisul qudsi yi, muy xadis yi muy nett li jële ko ci borom, wax ni suñu borom wax ci xadisul qudsi yi wa ma yazaalu abdi yataqarrabu ilayya binnawaafili xata uhibbahu. xadis mi ngi tàmbalee ci man haada lii waliyan faqad aadantuhu bil harb, képp ku ma noonul sama waliyu déclaré naa la guerre. wa ma taqarraba ilayya abdi bi cheyin ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi, sama jaam nag du ma jaamu lu ma gënal li ma su farataa ci moom, waaye nag laa yasalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawaafili xata uhibbahu, sama jaam dañ dama sàkkoo jege ni ci nawaafil ba ma bëgg ko. fa ida ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladi yasma'u bihi wa basarahu alladi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtashu biha wa rijlahu allati yamshi biha wa la in sa'alani la u'tiyannahu
wala in istaazani la u'izanna xadis boobu li wax mooy ab jaam du dañ di ma jaamoo di ma sàkkoo jege ni ci ay naafil ba ma bëgg ko su ma ko bëggee nag maa di noppam bi muy déggee di bëtam bi muy gisee di loxam bi muy jàppee di tànkam yi muy doxee lu mu ma laaj ma jox ko lu musul ci ma musal ko ci ma musal ko ci kon ñoom dañoo taxawee melo woowu ba xadis boobu dëggu ci ñoom muy cofelu yàlla boobu ku ci melo woowu mooy ragal yàlla boobu suñu borom wax day mujj am ay axwaal ay xaal mujj it am ay yëg-yëg yoo xamante ni daf koo mos daf ko dund yëg-yëg nag mooy doon résultat jihaad boobu mu doon jihaad ak bakkanam di doon meññetum tàggatugum doo ko mu doon tàggat bakkanam xaal yooyu mu wax nag ak yëg-yëg yooyu nag ku duggul foofu yi mu dugg doo ko mën du la mën a xañ xaj du la mën a xañ mukk ci àdduna ku ko mosut it doo ko mën tàqat ku koy xam lu saf loolu daal mooy li wér ñu am nag seeni teggini bopp ak seeni istilaaxaat mooy seeni waxin yoo xamante ne ñoom la concerné muy ay baat yu ñuy jël la di ci leerale xaal yi ñuy yëg ci yoonu riyaada yoon wi ñu jaar ki pour tàggatu xaal yeneen ciy gaar ñu wutal ko ay tur jàngale it ni nit di yéege ci maqaama jóge ci maqaam ji meneen toftalee ko noo xam ni ku dul ñoom sa yoon nekku ci ñoom ñoo ko rëdd ñoo ko yëg ndax ci yëgate ko waaw toftale boobu ci yëg-yëg lay bàyyi ko te yëg-yëg nag kenn du ci laaj kenn dalil kenn du ni nit lii nga yëg lu ci sa dalil lem gii nga wax ni moom la mooy sax suukar luy sa dalil mbaa orange bi nga macc ba luy sa dalil ci ni dafa neex lay dalil bi mooy danga ko mos kon kenn du ci laaj kenn dalil nañ cee doxee daal mooy ku bëgg xam lam saf danga koy macc te mooy soobu kon nag képp ku xamut lañ xam lay sa waru gar si diggante ak ñoom mooy nga wommatu roy ak romb jooju ñuy wax ci tarixa mooy daal mooy li war si diggante ak ñi nga xamante ne soobu nañ ci ngirum tasawuf moomu lal sharia bu leer te ci xaqiiqa bu dëggu dund ko ba am ci ay yëg-yëg lañ ci yëge daal boo ko xamut te musoo la gën mooy nga maandu ci ñoom ñun nag mosuñu dañ boroom xam-xam yi mosuñu dañ di wéral loolu yi ñu nekk muy seen yoon woowu ngir wér gu ngir ci ay tegtal ak feeñuk meññetum xeex boobu ñu xeex seen bakkan day feeñ meññetum day feeñ ci seen jikko feeñ ci seen dund xol ci bëgguñu bëgg yàlla feeñ ci seenu wëkkeerlu ci yàlla feeñ ci seenu aajowoo jëm ci yàlla feeñ ci seenu sàmmonte feeñ ci seenu dëddu àdduna ak nag li leen suñu borom terale ci ay xawaariqul aadaat ci seen jëmmi bopp muy ak mat sëkk boo xam ne néew na nga fi nit terale leen ko it ci ay xawaariq muy tàggat àdduna bi ñu topp leen loolu gis nañ ci loo xam ni jàng ci téere yi loo xam ni kenn du ko weddi ku dul ku dëgër bopp kon yàlla na suñu borom jariñ ci ñoom te boole nu ci seen biir mbooloo mu ndax ñooy mbooloo mi nga xam ne kat ulaa'ika al qawmu rek laa yashqaa jaliisuhum ñooy mbooloo mi nga xamante ni kenn du jëkk waaye ñoom di taxee di kon loolu mooy darsu juróom benneel bi ci mabxas fii fànni tasawuf ëllëg insha allah danañ andi li ci sës mu doon beneen leçon ba ci tàmbali dundub sëriñ bi ñuy ñaan suñu borom def na ak dégg defal na ak topp defal na ak jëriñu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu defal na ak topp defal na ak jëriñu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu defal na ak topp